dal leen ak jàmm Le Soleil yéene kaay dikkaan na ci mbirum soble si coolu yi nee na cobboy nag ci dëkk bi ndax soble soo xamante ni si mu ngi doon jar ñeen fukki dërëm fi mu ne nii nag dem na ba ci 1200 francs maanaam ñaar téeméer ak ñeen fukk boo ko amul nag mënoo am kilo soble Le Soleil yéene kaay mu ngi ci indi ay explication xamante ni mu ngi tukkee ci gouvernement bi loolee ndax askan nañ ko gëm yéene kaay bi tur bi mel ni nag koy tontu waaye xam ne nag loolee duñ ko gëm ndax li ñu gis ci marché bi jàpp leen nag xel mu ne si koo nangu incroyable la ko tuddee nee na oignon bi nga xamante ni si nee na soble si nga xamante ni si naa jarutoon dara fi mu ne nii nag mooy jar 1000 francs yéene kaay bi de daare boobee nag gis ko sax nag si marché bi daa doon lu jafe saaku 25 kilogrammes importé bi ñu doon jaay 20 000 fi mu ne nii nag juróomi junni lay jar ñi nga xamante ni si moo di oignon local bi maanaam soble si ñuy bàyyee fii ci dëkk bi nag fi mu ne nii jógee na ci 19 000 yegg ba ca 23 000 loolee tax nag yéene kaay bi ne coow li ne na cobbooy naka ci biir marché bi kenn mënatu a gis li nga xamante ni si moo di doom ak soble ñu wax ci leneen te moo di mbirum Juan Branco coow li nag nee na cobbooy si jamono ji yéene kaay bi di direct news moo ci xëyaat nee na Juan libéré maître Babacar Ndiaye ak maire bi nga xamante ne moo di maire bu Sangalkam ñoom ñëpp naka fi mu ne nii libéré nañ leen dañ leen a inculpé ci mbirum Branco nag maître Babacar Ndiaye ak maire bu Sangalkam ñoom nag libéré nañ leen gannaaw bi nga xamante ni si ci la ñu libéré Juan Branco buñ ko libéré lu ñuy def source a dikkaat ci attentat contre bus Tata foofee ci Yaraax l'enquête ba nag moo ngay waaxu gëlëm nag yéene kaay bi xëy na see dukaat nee naka coupable présumé maanaam ñu njorte ñoo ko def loolu nag fi ñu toon nii ñoom ñëpp nag yéene kaay bi ne ñu ngi leen di seet bu baax a baax buñ leen gisee rek daan teen teg loxo teg leen ay daan yu diis nag enquête yéene kaay dikkaat situation ak ki nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko Pape Alé Niang libération Juan Branco yéene kaay bi ne Ismaïla Madior Fall naka dikk na si bu baax a baax leeral na ci lu bëree bokk na ci nag la muy leeral moo di mbiru Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko moomee nag ñu naan dafa amee jafe-jafe ci wàllu ma feebar ak itam li nga xamante ni moo di grève de la faim nee nag daanaka booy xool Ousmane Sonko samedi bii ñu weesu ndekki na ba suur ndekki na ba naan café nee nag fi mu toll nii moo ngi am tan bu baax a baax Ismaïla Madior Fall doon dajeek ni ki démb ak taskatu xibaar doon àddu ci tolluwaay mi état bi nag débrassé wu na maanaam sànni na fëleeg na li nga xamante ni moo di patage bu tàng bi ñu duppee Branco ni ki démb nag lañ ko dal dee bàyyi samedi lañ ko arrêté déféré ko dimanche libéré ko lundi yéene kaay bi nee na fi mu toll nii nag patage bu tàngaloon seen loxo waaye nag mujjee nañ ko dénkaat ñi nga xamante ne si moo di waa France gannaaw loolee Karim Wade nag moo ngay wax ni nag moo ngi ñibbisi opération ñibbisi la dal dee lancé moo ngay woo nag ay anciens yu PDS ngir ñu booloo nag def benn nag dikkaat ci berkaay bi ngir liggéey ngir fexe rek ba jëlaat moo di réew mi ak i problème am réew mi ak i jafe-jafeem situation Juan Branco arrestation boobee yéene kaay bi di enquête ne Dakar moom jëlaat na patage bu tàng ba dénk ko Paris ministre bi nga xamante ni moo di ministre de l'intérieur bind na ab arrêté ngir rek wax ñu gaay yi nag maanaam dal dee génne réew mi ci nu mu gën a gaawee avocat franco espagnol boobee nekk du Juan Branco Ismaïla Madior Fall dikkaat naka ci li nga xamante ni si moo di amul benn raison boo xamante ni mun na tax rek ñu def ko ci ab lien de détention loolee tax nag ñu dal di koy bàyyi malgré naka liberté provisoire bi nga xamante ni accord dañ ko maître Branco procédure information judiciaire bi moo ngi woy rek ci ndodd ki nga xamante ni si moo di Juan Branco yéene kaay bi di quotidien dikkaat ci mbiru Ousmane Sonko Juan Branco ak Pape Alé Niang yéene kaay bi ne suite et fin Ismaïla Madior Fall nee na Sonko feebarul Pape Alé Niang moom moo nga ca yëf nekkoon ba léegi bàyyeegul Juan Branco dañ ko inculpé ba noppi naka dal di koy génne réew mi Sud Quotidien loolee tax nag mu ne Ismaïla Madior Fall fa mu nuqeeku na dikkaat na ci mbir mi ci lu bëree nag ak avocat boobu nga xamante ni dañ ko placé sous contrôle judiciaire ba noppi nag génne ko Sénégal kaaw Sonko nee la contumace est toujours d'actualité mbir moomee ba léegi ñu ngi say addu jëmale Walf Quotidien nee na tout ça pour ça lii lépp pour lii rek ndax Juan Branco bi nga xamante ni si dañ ko teg contrôle judiciaire ba noppi expliqué ko dëkk ba professeur Ndiak Fall nag moo ngay takkar ñi li nga xamante ni si moo di rek décision bu juge boobee ndax jàpp na ne amut leen loo xamante ni lu am fulal la lu ñu def ndax la ñu def ak la ñu defut booy xool dara jarutoon ko Juan Branco au cours de théâtre sous les tropiques yéene kaay bi ne avocat français boobee naka mu ngi si fi jamono nii am na ab négandiku bàyyee bu leer nañ naka ab roue libre nag lay nuroo l'observateur dikkaat ci leneen te moo di wàllum politique ak choix wu Macky Sall ak pièce bi nga xamante ni moo ñeel charte bi question d'éthique ak crise nag moo am dëgg nag si Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba ak Abdoulaye Diallo daanaka la guerre des soutiens ku nekk yaa ngi fësal sa candidat naka ngir mu doon nag li nga xamante ni si mooy candidat Benno Bokk Yaakaar waaye si jamono joojee ki nga xamante ni moo di Lat Diop moom na bëtuwul neen nag premier ministre Amadou Ba mooy candidat am wéetoo leen ko de yéena ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg